billahi wallahi du ngeen musa toog ba ne am nañ déception du musa am billahi wallahi du ñu musa toog ba ngeen ne am nañ déception du ñu musa toog ba ngeen ne am nañ déception mukk ci àdduna mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw. wallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum, monsieur le ministre. Nous vous accueillons ici avec vraiment un réel plaisir de vous voir parmi nous, ne serait-ce tout simplement que pour booster effectivement en principe le pays là à aller effectivement de l'avant. C'est ce que nous cherchons, c'est ce que nous voulons, c'est pourquoi effectivement aujourd'hui nous sommes venus ici. Nous savons que votre noble mission, c'est une mission qui n'est pas du tout facile. C'est une mission très dure, effectivement, à réaliser. Mais nous prions le bon Dieu pour qu'il vous aide, pour qu'il vous accompagne, effectivement, dans votre noble mission. Et que ce bon Dieu vous permette, effectivement, en principe, de réussir, effectivement, votre mission qui est aussi noble, qui est celle, effectivement, de développer, effectivement, ce pays. Je ne vais pas être trop long, parce qu'il fait chaud, et nous savons que tout ce que nous disons, peut-être que même que vous le maîtrisez mieux que nous, mais nous vous souhaitons une bonne chance, nous vous souhaitons une bonne réussite. Et sachez que, monsieur le ministre, nous sommes derrière vous, et nous sommes prêts, effectivement, à engager toute bataille pour, effectivement, vous permettre d'aller de l'avant. Ne vous en faites pas, nous ferons tout ce qui est de notre mieux pour effectivement en principe vous pousser à aller de l'avant. Merci de votre attention. Monsieur Sagna kàddu yi am na solo lool ñaanal yàlla gudd fan ak wér rek yàlla bàyyi la si kanam di jox kàddu gi Nazirou wala ministre di jël. Asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew di jiital ci nuyoo bi monsieur le ministre Moustapha Niack Sarré ma aussi boole ci nuyoo yi monsieur Mouhamed Cheikh Mbaye Pape Sarr ñëpp nekk si bureau communal bi ñoom Idrissa Diakhaté ñoom Ousmane Ndour laay ñaaku lim jum donc tout le bureau communal maa ngi leen nuyu di leen sant di aussi nuyu particulièrement monsieur Ousmane Sagna koo xam ne tey moo représenté mag Pastef dañ jàppoon ni Pastef ay xale rek mais ginnaaw bu mag yi commencé jàpp ci combat bi laa xam ni affaire day sotti ndax ñoo nekkoon la cible principale bu waroon tax am changement. Donc ñu ngi koy sant nag vraiment le fait que mu ñëw uuf njaboot Pastef Mbao particulièrement Pastef Tool Dias ginnaaw loolu maa ngi aussi nuy jigéen Pastef Tool Dias yëpp ak fu ñu munti féetee Rue 10 parce que tamit combat bu sottee rek xam nga ni jigéen ñi ñu ngi si ginnaaw donc ñoo si jàpp man nag nekk mu fi mais donte même bu fi nekkul gars yi ñu ngi doxal parce que ñoom Ousmane ñoom laay ñaa à chaque fois bu ñuy tenir activité que je sois là ou pas en tout cas gis naa ni day sotti Pastef nag lu ko tax jóg c'est un combat de principe moo wane ni mal après la victoire gis ngeen gars yi ñi ngi continuer ñu doon def Pastef dañ ko xamee si set setal xam leen ci reboisement xam leen ci activité de développement donte jël nañ nguur gi mais dañu yaakaar ne c'est pas parce que jël nañ nguur gi dañu war banque suñu ndox di xaar ci état dañu war a continuer toujours di accompagner état bi parce que dañuy on a dit jubal jubanti donc si jub bi nag je crois que ñu ngi si jubal bi ñu ngi si jubanti ñu ngi si mais si action de développement dafa war di continuer soo gisee nag ma
bëgg mu ci soree mais dama bëgg def benn historique bu ndaw tey Pastef Mbao bu taxawee yàlla ak monsieur le ministre parce que moom daf ko gëm 2014 dañ créé Pastef 2014 la Pastef dugg Mbao donc cela veut dire que moom Pastef Mbao dafa lëkkaloo pour ne pas dire dafa même anniversaire avec création parti donc dafa am solo comme dafa gëmoon ni parti day dem ñun tam ñëw ñu gëm ni day dem ñu accompagner ci loolu ba tey lii moo jur victoire bi donc ñu ngi koy santé parce que bu gëmuloon loolu rek du dem kon gëm na ko ñun tam ñu gëm accompagner ko ak ñoom Cheikh Mbaye donc pour la petite histoire bi ñu fay créer Pastef on pensait que mouvement la woon wala c'est un daïra mais finalement on s'est rendu compte que c'est un parti solide en tout cas qui est capable de secouer un régime et on a réussi à secouer le régime qui était là. C'était un cocotier qui était là, maintenant on est arrivé à secouer ça et à créer le changement. Maintenant, pour dire simplement que nous avons des combats de principe. Nous avons le président Diomaye et le premier Ousmane Sonko, avec son gouvernement, nous avons fait tant qu'accompagner. On continue à les accompagner. Si nous donc, si nous avons passé Ousmane Sagna, si nous avons pour vraiment le développement donc, de Tol Dias, d'un bar de façon générale et du Sénégal. Merci. D'accord. Merci, monsieur Nazir aussi. Je rappelle, lors de Femme Solo, de Pastef. Je pense que tay fi ñu bari xam nañu Pastef ni muy doxé té légui doonatul mit comme ñu bari niñ ko doon ragalé bokk Pastef légui bokk Pastef neexna té ku ñemewul yépp di nga bokk Pastef donc loolu dañ ci jaajëfal ñi indi Pastef fii au niveau de la commune de Mbao en commençant par le coordonnateur qui est actuellement le ministre de la formation professionnelle et le porte-parole du gouvernement donc di ko jaajëfal bu baax monsieur Sarré yàlla yombal mbir yi comme ni ñu ko woowee rek jubante yàlla nay lépp jubanti ba yaakaar bi sénégalais yi am ci le président Bassirou Diomaye Faye yàlla bañ koo tas yàlla ful ko ba fu kenn ba mu raw daal sunuy njort donc comme que kàddu yi aussi dañuy bëgg muy changer dañuy woo sunu sister Daba mu ñëw taxaw fi jigéen ñi defaale benn message avant ñuy jox le coordinateur Ablaye Niang après ñu jox le ministre. salaamaaleykum mbooloo bi ñu ngi siy nuyu ku nekk sa tur ak sa sant te yombul si ñun mais lu mënul ñàkk faaw ñu def ko monsieur le ministre ñu ngi lay wax dalal ak jàmm kontaan nañ tey jii ni nga ñu teewalee fii nii suñu gox ndax yàgg nañ di xeex di pour Pastef et tout ça tey honneur la pour ñun nga ñëw fii nii dooleel ñu dina tax tey jii ku ragaloon dina dikk dinañ xam ne nii nekkuñu si ay caaxaan donc xeex bi yàgg nañ si et tout te du tey la ñuy bàyyi dañuy gën a jàpp et tout di lay wax ne ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi lay jàppale fépp foo xam ne nu mu tëdd dinañ ko dugg wala lu ñu war a def dinañ ko def jërëjëf monsieur le ministre ñu ngi jëfal ñëpp suñu yaay yeeg ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di jéggaluwaat encore une fois. merci d'abord ci kàddu yi gàtt yi te am solo donc dañuy jox Ablaye Niang waaw wala Ousmane waaw d'accord. salaamaaleykum mbooloo mi maa leen nuyu ñëpp ci nekk sa tur ak sant man dama am ay cadre de remerciement yi may def ci Cheikh jëmm jee Cheikh Mouhamed Mbaye dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax ndax bi ma nekkee prison moom dafa bàyyi yitteem yëpp chaque jour day dem sama kër di toppat sama njaboot Moustapha Sarr mi ma ko gërëm bu baax a baax ndax bi ma génnee prison moom moo njëkk a ñëw seet si ma loolu ku lay yëg rek moo koy def ñaanal yéen bi leen yàlla na woyof seen kaw bu baax a baax yàlla mel ne réussir di gërëm ñoom Jakite Modou Yoro Sané maa ngi moom ñoo bokkandoo Sané ñun la jàppandoo benn jour mu ngi noonu Kéba ngeen xamee ko bu baax a baax a baax ñu lañ jàppandoo Kéba Ngagne Thiaw Abdou Sonko 13 personnes lañ jàppandoo mais ñëpp lañ même jour la ñu bàyyi di leen ñaanal sama gars yi bu baax a baax yàlla jàpp ñëpp kontaan naa ci yéen bu baax. merci Ousmane Laye asalaamaaleykum
asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di féliciter ndaw yi ci seen mobilisation bi di leen di encourager bu baax a baax a baax a baax du nuyu monsieur le ministre porte-parole du gouvernement Moustapha Ndiack Sarré mu nekk koo xam ne ku am taxawaay la ci parti su ngeen umpulee comme Nazirou wax na ko léegi monsieur le ministre bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lancé le parti Pastef au niveau du Sénégal man bi ma koy xam télé laa ko seetaan télé muy lancé parti bi moom gis naa aussi sax mu dugal vidéo bi gars yi di ko wax ne lan mooy Pastef mu koy expliquer population bi donc nekk na koo xam ne ku am taxawaay la ci combat bi donc li ñu ko jox nii da ko mérito te mbaaw encore da ci am taxawaay bu baax a baax a baax ñu ngi ko koy remercier vraiment ngeen ma bëgg ngeen tàcc ko ci loolu am na solo lool bon monsieur le ministre kontaan nañ teewaay bi nga teew fi tey ci suñu gox bi ndax xale yi ñoom ñoo am initiative ne dañuy def activité de reboisement et de nettoyage au niveau du quartier donc comme def nañ ko ñu ne léegi nañu invité vraiment waa Mbao yëpp te gis nañ ne yow bàyyi woo Mbao képp ku xewle yow da ngay gis sa taxawaay ndax man dem naa ci gox yu bari mais gis naa sa taxawaay ñu ngi la ciy remercier di la encourager di la wax ne mbooloo mi yëpp ñu ngi sa ginnaaw Mbao yëpp ñu ngi sa ginnaaw vraiment ñu ngi dañ taxaw pour jàppale la vraiment ci képp lépp lu ñu ci Mbao rek danañ ci taxaw di remercier également sa vice coordinateur muy Cheikh Mbaye mention spéciale ñaara wax na ko moom tamit liggéeyam am na solo lool ci Mbao liggéeyam am na solo lool dañ ko remercier bu baax a baax dafa am taxawaay au niveau de Mbao donc loolu muy social foo ko woo rek Cheikh Mbaye il est toujours présent muy guddi muy bëccëg donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax di remercier également bureau communal bi yëpp waaw en commençant par ñoom Pape Sarr waaw ñoom Idrissa Diakité waaw jeune quartier bi ñoom tamit bureau communal bi donc mënu ma ko jeexal parce que ñoom Ousmane Ndiaye am na ay ñoom Idrissa Diakité donc ñëpp daal ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax gis nañ seen taxawaay ci combat bi ndax combat bi nekkutoon loo xam ne yomboon na au Mbao Sénégal sax yombi fi woon rawatul li Mbao au début on était persécuté tëj nañ xale yi rey nañ xale yi mais dara taxul ñu reculer dañoo taxaw xeex ngir le président Ousmane Sonko le premier ministre ak le président Bassirou Diomaye Faye ñëw au pouvoir xeex nañ ko bu am ko maintenant li des mooy dañuy dérouler le projet ni ngeen xeexee woon pour indi gars yi au pouvoir da ngeen taxawee noonu pour dérouler le projet au niveau du Sénégal su ko defee liñ doon wax yëpp ñëpp teg seen bët loolu ñu ngi koy ñaan mbooloo mi yëpp ñu fi nekk ñu taxaw waaw du ma jeexal kàddu yi te remercier wu ma suñu paa bi Pa Sagna vraiment mu nekk paa boo xam ne am na taxawaay ci quartier bi moom waxuma la moom rek mais daa jël njabootam la jël dugal ko ci biir parti bi donc léppam la jël dugal ko su ngeen gisee ñu ñëw fii moom lu ñu xewle moom mooy teg fii ay añam teg lépp boo ñu ñëw donc ñu ko remercier bu baax a baax waaw di remercier suñu grand yëpp mooy grand yi toog ni ñoom vraiment ñoom tamit dañuy ñëw à chaque fois ñëw teewe suñu jeetaay ay grand yu am njëriñ lañ ñu ngi soutenir lañ donc pour bañ a guddal rek ñu ngi remercier ñëpp képp ku fi nekk rek kontaan nañ ci yow remercier na Bamba yow tamit ñu ngi lay remercier vraiment yow yaay représenté waa JPS donc JPS gis nañ seen taxawaay ñoom tamit gis nañ seen taxawaay vraiment ci liggéey bi ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Ablaye merci waay yàlla fay lépp bon ñuy jox avant ñuy jox Cheikh Mbaye ñu jox moo am ay kàddu yu mu ci sànni Cheikh Mbaye après ñu jël. salaamaaleykum mbooloo mi bon kàddu remerciement la bon avant tout ñu ngi gërëm ñëpp képp ku fi teew ndax combat Pastef ko nekk combat bu yomb au début bi yombu woon mais yàlla def na ci sutura bañ accès au pouvoir nag nekkul da ngay tëdd nelaw comme parti yu fi daan jaar yooyu noonu jaar ci pouvoir bi ku nekk ñu lay neexal di la jox xaalis yooyu noonu Pastef dafa nekk parti boo xam ne dafa am ay principe bi mooy en tant que un citoyen da ngay jug lépp li ñuy woote di citoyen xeex suñu woowee reboisement nga jug nga ne man sama yitte la nga def sa doole def sa xel def sa lépp bon léegi nag
dañuy remercier ñoom Cheikh Mbaye moom wax dëgg yàlla nit koo xam ne man damay wax parti Pastef au niveau de la commune de Mbacké. mooy Sonko. waaw monsieur le ministre ginnaaw ba mu remercier Cheikh Mbaye si taxawaayam si Pastef Cheikh Mbaye yow nañ lay remercier parce que da nga am taxawaay am solo si Pastef ñun dañoo xam sa taxawaay parce que képp kiy blessé man mii j'étais blessé lors des manifestations. man nekkoon suma assistant def ko 1 mois et quelque mais su ma umoo Cheikh Mbaye laay jot chaque jour xam nga di ko remercier si taxawaayam xam nga di rappeler monsieur le ministre cellule Todias dafa bëri ay étudiants kese la parce que soo xoolee parmi les su nekkee 80% 100% ay étudiants leen te étudiants yi soxla na ay formation soxla ñu xaalis ñun moom nekk ñu ay ñoo xam ne dañuy jógee comme peut yaa naan jox ñu xaalis non on est des jeunes on a besoin des formations dañoo bëgg comme que formation loolu la dénk nga jàpp si bourse yi mais étudiants yi ay bourse merci beaucoup Mor daa mel ni yooyu sax am na solo trop parce que il y a beaucoup de gens qui ont une formation professionnelle et aussi l'insertion je pense que Pape Sarr léegi rek am na ci benn maire bu ko si doon interpeller à la situation donc comme li ñuy wax naan tombé moo waral ay gaaf monsieur le ministre ASC bi nekk si koñ bi nee nañ dañu am benn tournoi bu ñuy préparer donc comme ça fait l'occasion yaa ngi fii ñu mën a sànni si kàddu nga dégg ko nga xool yow noo leen mën a jàppale pour ñu réussir loolu parce que boo leen jàppale koñ bi yëpp nga jàppale Todias bi yëpp nga jàppale donc ma bàyyi góor a si nekkoon président bi mu sànni ci kàddu ajoba waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant te di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay kenn ku nekk di jiital ci nuyoo bi nag suñu yaay Yacine Seck moom mi nga xamante ni ba fësal ki nga àndal monsieur le ministre fësal ki nga àndal ba mu jafee ñëpp ragal koo def soxna si da koo def muy soxna yi Pape Mbaw kenn ku nekk xam na ko digganteem ak Demba Seck digganteem ak Mamadou Seck muy nit ku gore nag te aussi tamit dañoo bëgg monsieur le ministre yaa suñu yaay ji war ngeen a jëlante ay coordonnées di déggante parce que vraiment nit ku patriote boo koy wër ba ak si kii jàpp ko te quartier bi nag ñun mooy suñu yaay boo ko téye rek téye nga suñu yaay boo ko bàyyee rek bàyyi nga suñu yaay message boobu laa ko may jàllale. deuxième ba monsieur le ministre quartier bi yàlla dafa dogal ni jeunes yi man may seen porte parole di seen ambassadeur rawatina commune bi ni ma bàyyi góor a yow yaay commune voix de la commune. loolu moom wër na Sénégal pour l'instant ñoo ngi koy waaj a féete di jaajëfal tamit ñaara di ko jaajëfal bu baax a baax parce que kii musta tux cigarette musta tux yàmba musta naan sàngara mais à cause de président Ousmane Sonko moo tax mu mus 100 mètres di ko jaajëfal bu baax a baax yow nag sa taxawaay gis nañ ko du ma ci sax sol man du ma sax wax ni nga mel ak ñoom di jaajëfal tamit suñu papa Sagna gis nga paa bi mënuma ñàkk bañ a wax ci moom tuuti avant ma développé ci jeunesse bi kii dañ daan toog fii buntu këram daan gàddu suñu babi bi fi lañ ko daan indi di rëng-rëngi ba 4 heures du matin musul ni musul ni moo soxnaam chaque jour moo wax ko doomam jomaay di leen ñaanal yàlla nag yàlla dooli seen jàmm mais nit nag lépp loo lebal jeune ci kaw suuf wala doomu jàmbur nga yéene ko yàlla da koy fay seen njaboot yàlla boo leen musa sonn ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man nag lu may wax ci yonent bi laa koy wax parce que tudd naa ko ñetti doom direct ñëpp a bokk ndey baay yonent bi rek laa gën leneen li ci des nag mooy Todias benn bopp la monsieur le ministre fii benn bopp la man dama nekkoon président ASC démissionné mais tey président ASC bi man maa ko fi représenté kon moo lay wane ni benn bopp lañ mun bàyyi góor a demal teewal ma fa
loo wax laa wax loo waxul waxuma ko ñu am tamit mbër ki démb mi ngi télé bi muy Bébé Jackson muy préparé grand combat te chaque jour des fois dina def ay vidéo amaana nag dañ lay comprendre bu ñu nee monsieur le ministre te gisuñu la comprendre nañ la bu baax a baax a baax parce que bu njëkk ñun ñoo moom Moustapha Sarré mais tey Sénégal la moom Moustapha Sarré loolu tamit dañ la ci comprendre moo tax bu yaakaar ni mu dinañ la woo te gisuñu la ñu yaakaaroon ni dinañ la ŋaañu wala dara dañ lay gën a jaajëfal parce que sa gagné ci Sénégal ñun mooy suñu fierté parce que dañ boobaa dañ naan doomu commune Mbao moo réalisé lii ci Sénégal te président Ousmane Sonko nag di ko wax benn message moom monsieur le ministre Moustapha Sarré moom DG Tahirou Sarr bu ñu amee électoral bi ñu gagné ci commune Mbao Sénégal ba mu daj amul kenn ku ko mus a gagné Diomaye gagné wu ko ci dëkk ba mu dëkk Ousmane Sonko gagné wu ko ci dëkk ba mu dëkk fii ñoo ngi leen fi jox 68% la ñu fale président Diomaye fii ci commune Mbao nañu respecté suñuy autorité gën leen a jox ay ndombal tànk te nag ñii mën nañoo ànd ak ñoom man monsieur mi ne te wuñ bu baax de mi ngi nii toog c'est la première fois maa ngi moom sax ñu wax ni te jeunesse bi ñoo dagg réunion bi mën a def ca Zac Mbao ma ñëw fii nii mais dama ni musuma dégg muy xiiru musuma dégg muy indi problème ci commune Mbao wala dara ku sedd la ku dal la moo tax ndombal tànk li nga am da nga koo mérité yàlla na yàlla nag ñu dund ba nga dégg ci président de la république leen des nag mooy jeunesse bi man soxlawuma sañse man fi toll nii pour man sañse naa ba naaj soxlawuma xaalis parce que ba may téye million du tey soxla bu ma amoon mën naa koo fajal sama bopp man bàyyi góor soxla bu ma am mën naa koo fajal sama bopp mais sama jeunesse su quartier ak sama mbër yii man monsieur le ministre ñii boo leen téye nga jeunesse bi parce que ñun amul bokku ñoo koñ yi ñii di wéet fee di waxtaan ñii di wéet fee di waxtaan ñii di wéet fee di waxtaan amul fii de paa yi kenn moo yor seen kàddu jeunesse bi kenn moo yor seen kàddu ñun noonu la ñuy doxee te nag bëgg nañu nga soutien ñu monsieur le maire monsieur le ministre Moustapha Sarré gëj nañoo dem demi-finale xam nga ban année 2006 ba tey jii ren jeunesse bi xale yu ndaw yi ñii ñoo yor ay bi ren bëgg a décider pour dem boole la ñu am ñun tamit ñu boole la ñu am ak la ñu amul yëpp indi ci ASC bi te dañoo bëgg nga secondé ASC Jumenga dañoo bëgg nga jàpp ci bu baax a baax yow yaa DG Tahirou Sarr dañoo bëgg ngeen teg ñu loxo dañoo bëgg ngeen teg ñu loxo bu baax di jaajëfal nag suñu mbër mi tamit dañuy préparer grand combat de combat bi moom man maa ngi ni yaayam sama mag la man maa la tuddee combat bi yow combat bi man maa la ko tuddee naa la grand combat bi loo ca def baax na loo ca deful baax na mais l'essentiel que daal suñu grand combat bi yow lañ ko tuddee monsieur le ministre léegi nag di jaajëfal tamit suñu jigéen ji ak soxna si doom Passaña la ñaar ñi di jaajëfal tamit Diomaye mi nga xamante ni mi ngi nii monsieur le ministre barke Serigne Touba ñi ma la limal ñii ñu bëgg dëkkal bi ñëpp bëgg dëkk bi nag dëkk bi ñu fi teew ñëpp ko bëgg mais dafa fekk ni da cee am ay tête yoo xamante ni du ñàkk jour yoo xamante ni bu ñu amee occasion yu mel nii du ñàkk ñu tudd leen ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey xam ne daal su fii ci commune Mbao rawatina Tool Dias Medina Mbao gaar fii Sonko moo fii Diomaye moo fii Sonko ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaw ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax daal asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu Mame Bamba. merci Baye Gora donc xam naa ne instant bi ñu bëgg a wax ñëpp bari nañ torop te le ministre n'a pas le temps dafa war a bouger léegi donc xam naa dinaa def bref kii monsieur le ministre mbootaayu maire koñ bi ñoom aussi tamit ñoo nekk nii toog waaw bëggoon nañu nag jël kàddu mais xam naa ne ministre bi ma jox le daal voilà donc xaaral ma xadi kan mooy wax astu dimbali ñu rek bu mënee gàtt dégg asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant ñu ngi nuyu monsieur le ministre yow en 2014 ñëwoon nga fii seet si Mandaw Diouf fii ci biir kër gi fii ñun nag ñu ngi ci Sonko suba muy ngoon muy guddi muy bëccëg ñun lu mu def rek neex nañu ñu ngi ci ginnaawam guddeeg bëccëg ñun nag waa mbootaayu Aïda Sakho Sy mbootaayu solidarité ñun ñoo yor koñ bi ñëpp ci lañ bokk
lu nu wax moom la nu wax lu nu waxul waxuñu ko ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw incha allah lu ngeen bëgg rek bu ngeen ñu ko waxee rek ñu ngi ci seen ginnaaw incha allah rabbi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm macha allah. merci mbootaayu koñ bi donc Cheikh Mbaye dañ lay jox kàddu pour nga mën a wax. salaamaaleykum waa tool leen nuyu bu baax a baax di nuyu d'abord monsieur le ministre mi nga xam ne moom lañ àndal fi muy kilifa jotaay bi di jël nuyoo yi teg ko ci loxoom mu teg ko ci sunu waajur yi commencé ko ci monsieur Sagna ak soxna yi fi fekk ak ndaw yi ndaxte yaakaar naa jotaay dañuy wax ni sëñ Babacar dafa doon wax ni jotaay bu amee ndaw ak mag rek jotaay boobu jotaay mooy jotaay dëgg kon alhamdulilah biñ fi fekkee ay mag ak ay ndaw beneen bi may nuyu sama mbokk yi naataango yi xam ne ñoo bokk bureau politique Pastef Mbao muy ñoom Idrissa ñoom Nazirou ñoom Ablaye Pape Ibrahima Sarr ak Ousmane ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp li mu ñu leen ñoom Mor ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax parce que dañuy bañ a juum di wax ni tey sunu kàddu du bari trop ndaxte gars yi ñu jiitu danoo wax li nga xam ni moo ëpp solo beneen bi mooy gis nañ ni sànq nit ñi jël kàddu di am wax yi ñuy wax ci sunu jëmm ñu leen wax ni loolu ñoom seen baax la rek waaye projet bi dama yaakaar ni ku ci nekk rek mën ngaa waxal sa morom lu ëpp loolu. ndax jafe woon na loolu nekk patriote te gis ñu woon kenn koo xam ne deltu na ginnaaw monsieur le ministre day faral di ko wax. Pastef li ci yéeme mooy parti boo xam ni pendant 10 koy sonal lu nekk ñu koy def te mosoo dégg responsable. loolu rek war na wane ni kon amuñu kenn koo xam ni daanaka buñ la taggee rek sa morom lañ tagg te man damay wax ni. fulaak fayda goo xam ni lépp lu nga xam ne maa ngi koy def ci commune bi di wàcc ci terrain bi di ci nekk parce que moom mi di sunu mag moom dafa am taxawaay boobu ñu koy roy ci moom bu baax a baax kon dañuy profité aussi ci occasion bi di ko remercier parce que tey xat na lool mais bu mu xëyee moo ma woo ni ma Cheikh foo mënti ne na nga préparé ndax maa ngi ñëw ñu dem ndax xat na waaye ne teew ndax cër bu mu jox waa commune bi tër bu mu jox waa fii parce que li ngeen wax sànq moom nitu national la parce que mun la ko say jox kàddu jëwriñ ba ministre moo kenn benn koñ moomatu la waaye nag dañuy wax ni bay ci sa weewu tàgg te taxawaay boobu mu ngi koy taxaw bu baax ci Mbao ndax ñun mën nañ ci seede ndax amul loo xam ne dina ko yëkkati wala mu wax ko te discuter wu ci ak man donc te bàyyi nañu xel bu baax a baax man damay wax ni toujours fu ma toog man damay nekk serviteur commune de Mbao kon su fekkee nag teewaay bu am na day yàlla ñu seedeel leen loolu ci moom beneen bi mooy seen ndaw yi ngeen xam ne toogal na leen ci commune bi aussi muy ñoom ba ci ñoom Bamba ñi nga xam ne ñooy GPS beeg ñëpp ñoom Mor ñi ci gën a nekk ndaw daanaka ñoo ëpp Pastef sax waxuma laa nag mag yi ku lu rafet rek lañ taxaw foofu loolu ngeen seede ko aussi ñoom nekk nañ ci parti bi mais kenn jéppiwul nit ñi roy di leen tiitaroo te bu amee yéen waa koñ bi yéen a leen jàppale yéen a leen doyloo ñun nag li ñu mën mooy ànd ak ñoom rek si ngor googu ànd ak ñoom si sag googu ba yëkkati commune bi foo xam ne kenn mësu ko fa yëkkati te incha allah dafay am ndaxte dogu googu am nan ko te xam naa ne monsieur le ministre bu jëlee parole dina ci gën a wax yéen a ngi wax formation ak yooyu yëpp am na xalaat yu bëri yoo xam ne xalaat na ko pour commune bi te incha allah mi ngi siy dox mi ngi koy programmer maanaam nag dañuy doog a toog boo toogee 4 weer si loo xam ne nguur la boo xam ne juróomi at la dox bi nag du gaaw ni nga ko bëggee il faut nga toog càmbar li fi nekkoon xool fan nga jëm si loolu rek lan ne moo tax mbir yi il faut ngeen taaxir lu tuuti ñu xam fi nu jëm incha allah doole duñ leen di li président Sonko di wax kenn du tas mukk seen yaakaar duñ tas mukk seen yaakaar loolu na seen xel dal donc maa ngi gàttal foofu di remercier woon ñëpp di wax monsieur le ministre
dama lay seedeel si ñii nga xam ne ñoo nekk fii nga xam ne ñoo fi représenté parti bi ñoom amul jour boo xam ne taxawaay bi war duñ ko def saa boo ñëwee yaa leen fekk si taxawaay bi yaa ngi leen di fekk ñuy rey seen bopp mu tàng mu naaj muy taw ñu ngi si parti bi. donc ñuy dalal aussi le DG de la RTP sunu frère Dayru Thiam. monsieur le DG. ça va alhamdulilah ça va bien. donc. waaw. donc waa ñuy dalal DG ak délégation am rek di ko moom tamit mu nekk titre ci commune bi ñu gis liggéey bu rafet bu muy def ci ARTP comme ni ma waxee rek yéen waa commune Mbao da ngeen a am loo xam ni jafe na ci Sénégal ndax boo leen amee ministre boo xam ne mu ngi nekk porte-parole du gouvernement ñu gis liggéey bu rafet bu muy def ñëpp naw ko ci Sénégal ñu amaat koo xam ne dafa bokk ci ñun. muy le DG de la RTP monsieur Dayru Thiam moom tamit mu nekk bërki dee mu ngeen gis taxawaay bi nga xam ne mu ngi koy def si liñ ko dénk dañuy wax ne sunu xel dal na waaye yéen nag dañuy wax ni nit ki bu amee dëgër laay ñi nekk si ginnaawam ñoo ko dooleel. donc ñu leen di ñaan ngeen gën a jàppaat gën a taxaw gën a xam ni Sénégal ay ñaari fan liggéeyu ko mais bis yu bëri ñoo koy liggéey te loolu am nañ compétence bi ñin ko dénk wóolu na leen te Mbao damay wax ni ñin fi jël sax ñi nu jëlul sax kenn ëpp leen compétence kon nag ñu ngi daggal kàddu yi foofu ndax comme ni ma leen waxee bis bi xat na loolu te kilifa yi ku si nekk am nga beneen activité boo war a def maa ngi leen di jaajëfal di lay rafetlu bu baax a baax jërë ngeen jëf. Merci Cheikh Mbaye ci kàddu yu am solo yi et je pense que ça fait l'occasion de recevoir le DG de l'ARTP monsieur Dayru Thiam moom moo ñëw léegi dañ koy jox kàddu balaa le ministre monsieur Moustapha Sarré di wax donc DG dalal ak jàmm ci mbootaay ci koñ bi donc je pense que l'idée était que cellule Tol Dias bi ñoo organisé woon tey reboisement set setal ànd si ak ASC bi Jumenga ak mbootaay bi ñu fi teew ak la jeunesse waa Rudis ñu ngi fi waa ñëpp ngi fi waa Kamb donc ñu ngi lay remercier ci sa teewaay di la ñaanal ndombal tànk bi la Ousmane Sonko jox ak le président Diomaye ak yàlla aussi gannaaw yàlla mooy lépp quoi donc ñu ngi lay ñaanal lépp mu am réussite ak tawfeex donc dañ lay jox kàddu gi nga sànni ci ñëpp ñu ngi toog di la déglu DG la. Merci. asalaamaaleykum mbokki Tol Dias maa ngi leen di nuyu bu baax di jiital si nuyoo bi nag suñu kilifa ñu fi fekk muy monsieur le ministre du gouvernement monsieur Amadou Ndiek Sarré di nuyu itamit collaborateur am yi ñu fi fekk ci wàllum liggéey bi le PCA Cheikh ak ñëpp ñi nga xamante ne fekk ñuy ay patriote tigi di yëngu fii ci commune de Mbao bi di fi def liggéey bu am solo defe naa jarul ñuy lim ndax ku lim juum waaye ñi toog fii ci tànt bi nekk ci ginnaaw ministre bi ak ci wetam xam naa ne ràññee ngeen leen bu baax a baax ci liggéey bi di nuyu itamit suñu frère Matar Sall ak Baye Gora ak ñëpp ñi nga xamante ne fekk nañ leen fi di wax rek ne mënuñu fi woon bañ a teew daanaka bii mooy la 3e activité bi nga xamante ne def nañu fa jéem nañu fa def en tout cas acte de présence ci bés bi balaa ñuy ñëw fii am na randonnée pédestre bi ñu jaaroon gars yi tas sama yaram bu baax a baax
biñ fa jugee am na beneen reboisement bu ñu nekkoon fële ci Konachap ci Promocap ñu doog a teew fii waaye bu ñu teewul woon yi tamit ñu fi fekk defe naa bu ñu teewee rek mbir mi mët na sëkk ndaxte lépp benn la ñun ñëpp benn lañu donc ay kàddu yu gàtt rek ay kàddu cant lañ ci bëggoon barkeelu di leen nuyu bu baax yéen ñu fi fekk di leen wax ne ngeen continuer jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ndaxte kat lii mooy defar réew suñu ay kilifa yi ñu jiite lii la ñu santaane donc ñun ñëpp nañ ci nekk boo leen ñu bàyyee liggéey bi du sotti de il faut que ngeen jàpp ci waaw ni ngeen ciy jàppee nag nii baax na ci donc ak xalaat yeeg ak réflexion bi ak suggestion yi ak contribution yi ku nekk rek wàll fi nga mën wàll bi nga ci mën a jàppee rek na nga ci jàppee noonu ci liggéey bi ndaxte mbirum ñëpp la ñun ñëpp a ko bokk donc maa ngi yemale fii kàddu yi di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu encore une fois monsieur le ministre suñu kilifa parti fii ci commune bi muy le coordonnateur de Pastef commune de Mbao Moustapha Sarré bi ñu fi fekk jërë ngeen jëf. Merci monsieur Tahirou Thiam. Donc pour ñu bañ a guddal rek dañuy jox ministre bi après ñu yëkkati ndaje bi. Je pense que monsieur le ministre Ndiaga le porte-parole du marché aussi nee na dafa am benn yéene digle bu nga war a jox parce que gis nañu ne marché bi aussi soxla nañ ñu defaraat ko parce que tey bu lakkoon duñu mën a auto sapeur bu mën a am fu mu dugg. Donc loolu noonu message boo xamante ne nee na ma jàllale la ko après ñoom dinañ am benn délégation bu ñu def ñëw seet si la au niveau du ministère pour ngeen gën si yaatal donc ñu jox kàddu gi le ministre Moustapha Sarré ñu yëkkati ndaje bi. jërëjëf Bamba mbokki Tol Diaz mbokki Médina Mbao Gare mbokki Rudis mbokki commune Mbao mbégte li ma am tey teew fii xam leen ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem sama nuyoo nag dama koy tàmbalee ci jigéen ñu baax ñi fi toog ñi nga xam ne ba nu jàppee ba léegi bàyyiwuñu waaye ñoom ñi nga xam ne teel nañoo xam fa nu jëm te fi nu jëmoon mooy fexe ba président Ousmane Sonko dimbali ñu ba réew mi dénkuñu seen bopp. di gërëm Ousmane Sagna mi nga xam ne ay jëfam weesu na Mbao ndaxte fépp la ko Sénégal di dégg ci jàppale gi muy jàppale ndaw ñi ak jàppale bi muy jàppale réew mi d'une façon générale sëñ Sagna jërëjëf. di am nag mbégte lu rëy a rëy bi nga xamee ni mon frère et ami Tahirou Thiam fekk na ma fii ñëw bu am solo bii mu fi ñëwee ànd fekk délégation bu am solo bii mu fi ñëwee ay xaritam ak ay àndandoom Tahirou day ndaw loo xam ne ku jara jàppale la Tahirou ba muy metti la nekk ci parti bi Tahirou mii toog nii xam leen ne prix bu mu fay ngir Sénégal dénkuñu prix bu am bu rëy la ndaxte mi ngi nii ku ñu dugaloon ci kaso bi la loolu lépp ci am fitam ak bëgg réewam moo ko ko yóbbee Tahirou li nga am nii du chance mérite la keroog ba ñuy lire sa tour conseil des ministres jàpp naa ne ni sama xol seddee gëjoon na koo seddee vraiment maa ngi lay féliciter encore une fois doublement la sama xol sedd dafa seddoon ndaxte yow la ñu nommé waaye dafa seddoon ndax cër bi ñu jox Mbao président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko da leen a jox cër bu rëy a rëy ndax dafa xam nag liggéey bi ngeen liggéey ci xeex bi Mbao jàpp leen ni mooy commune bi président Ousmane Sonko njëkk a dugg bi nga xamee ni créé nañu Pastef ba pare Mbao mooy commune bi nga xam ne saa yu ñu demee élection taux bi nga xam ne moom la Pastef di am
dafay raw fuuf taux national bi Pastef am ci réew mi ba bi ci mujj rek mooy bii nee ngeen 68% la ñu am te 54% la ñu falee Bassirou Diomaye Faye. looloo tax le président de la république xam taxawaayu mbaaw jox ko cër bi mu ko jox ministre mbaaw jox DG mbaaw jox PCA mbaaw ñaari PCA la jox mbaaw kon ba président de la république xam na bu baax lan mooy mbaaw waaye cër boobu de bu ko mbaaw amee na ko gërëmee ay ndawam ndax ndaw yi mbaaw ñëpp gis nañu seen taxawaay. Baye Gora ñii nga xam ne yaay seen porte parole day dañoo libérer Sénégal ndawi mbaaw ànd ceeg ndawi Sénégal d'une façon générale da ngeen a libérer Sénégal le 24 mars 2024. ndax dëgg la 1960 la ñu wax ne la Sénégal am indépendance waaye li wér ba wóor mooy le 24 mars 2024 ci la ñuy soog a amee nag réellement indépendance. réew mi demoon na ba nit ñi xamatuñu fu ñu jëm mu tagga témbe ku yëngatu wala nga wax dara ñu dugal la ci kaso bi. Ousmane Ndour a ngi nii sama sàlleen baa ngi na le li ko jiitu Dayru Thiam mi ak ñeneen Kéba Sané anamu mi ngi nii Assane Dramé ñoom ñëpp ku ci ne ñam nga kaso. njaboot yi xamatuñu fu ñu jëm mag ñi tiitoon nañu ndaw yi tiit jigéen ñi tiit waaye ngeen am seen fulla ak seen fayda yéen ndaw yi Sénégal rawatina ndaw yi mbaaw ngeen taxaw ba le 24 mars ngeen libéré réew mi. libéré ngeen ko nag waaye fasu leen yéene bàyyi loolu ci ay loxoy président de la république kese ndax ngeen ndel na ko. président de la république week-end passé la waxoon reboisement ak set setal ngeen ca yam ci week-end ndax week-end bi kat ñun ñëpp a nekkoon di reboiser waaye da ngeen ni léegi da ngeen koy def au moins 2 fois dans le mois ngeen di set setal di reboiser. loolu day wane ni da ngeen a nar a jàpp ci liggéey bi ba 2029 incha allah sénégalais yëpp gis suñu liggéey ba ñu tegaat ci bopp réew mi président de la république te man gëm naa ni Sénégal dinañ ko taw fii ak juróom fukki at. fa nu jëm xam nañ ko fa nu jëm xam nañu fa nu jëmee réew mi. fa nu jëmee réew mi changé xar kanamam ndax jaaduwul nag réew mu mel ni Sénégal yàlla def fi lu ne def fi koom lu ne def fi su naat def fi ndox mu doy waaye may ñu ndaw yu am fulla ni ndaw yi ñu am ba pare Sénégal di nekk 25e pays le plus pauvre du monde. ci loolu la ñuy taxaw nag changé xar kanamu réew mi ba ku ne gis sa bopp ci réew mi. yéen tamit ba ngeen xamee ni gis ci tey mu sax tey nga góob tey daal di togg tey lekk tey ngeen ne da ngeen di ànd président de la république ànd ak premier ministre ànd ak gouvernement bi ba enfin en 2029 ñu gis résultat yi nga xam ne moom la ñuy indil sénégalais yi. ci résultat yooyu nag li ma ci concerné man personnellement muy formation professionnelle. ndawi mbaaw nañu xam ne duma leen fàtte jamais damay faral naan waaw ministre de la république laa dëgg la waaye nag bay ci say weyu tànk ndawi mbaaw ak jigéenu mbaaw xam leen ni formation professionnelle bii ñu ma dénk di ngeen ci am wàllu gu rëy. samay waxtaan naa ak ñoom ba commencé nañoo def mission fii ci commune Mbao ñi ngi waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal. formation bu am solo tàmbali ci jigéen tàmbali ci ndaw ñi waaye ñi ñoo am bac tamit am na luñ leen préparel pour au moins ñu am ñenn ñoo xam ne leen gunge ci seen formation à partir du bac
ba ñu am formation bu mucc ayib loolu it maa ngi ciy waxtaan ak samay service incha allah balaa yàgg balaa école di tijji ci mois d'août bii rek balaa mois d'août bii di jeex incha allah dinañu yan accompagner leen ci seenum njàng ba ndaxte nag doy jot na ndaw yooyu daal di paar nga xam ne lu ne daj na kon boog mbokk yi dama leen di xamal ni de la république ànd ak sama xarit yi fi Cheikh Mouhamed Mbaye mii sës ci man depuis lors sës ci rëkk te musuma rëkk ma koy gërëm gu amul àpp ci turu le directeur général Dayirou Thiam waaye ci turu sama xarit yi fi nekk Idrissa Diakité Pape Ibrahima Sarr Ousmane Ablaye Niang Nazir ak ñoom Kéba ak ñi ma fi ñoom monsieur ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ci seen ma leen di wax ne Pastef a ngi leen di gërëm lu amul àpp jàppee ba léegi bàyyiwu leen yombul woon nag ce n'était pas facile parce que bi ñuy tam woon na lool góorgóorlu ba yéen ñëpp ngeen gëne Pastef rek moo jàppale ndax Pastef moo fi indi wax joo xam ne kenn musu ci réew mi mooy maanaam le don de soi pour la patrie don de soi nag yéen a ngi koy mëtale ba mu mët sëkk Bamba yéen ndaw ñi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen wax ne ma tàllal naa leen sama loxo problème bu ngeen nekk bu ngeen ma ko waxee man ak sama xarit Dayirou Thiam mi toog dinañ ci dugal suñu loxo ba mu mët sëkk li ko dalee ci njàng mi ba jëm ba ci sport bi jaarale ko ci liggéey bi ak lépp lu ngeen ñu ci mën a wax dinañ ci dugal suñu loxo ba indi ci saafara maa ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. merci beaucoup ministre. donc balaa séance bi di fermé ko donc comme ni mu ko waxee ay kàddu yu am solo la. monsieur le ministre délégation bi dañ bëggoon photo wu ak yow balaa ngay dem Mor. mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax rek garaaw